asalaamaaleykum mbokki kippaango gi noo ngi leen di nuyu di leen nemmeeku bu baax a baax di def ab yëgle rek ci wopp yeete wi nu bëgg a amal léegi nii incha allah xam naa ne dafa xaw a guddee tey waaye ci ngoon lañ ko waroon a amal waaye nag waxtu bi la jàppandi kon xam naa ne bu ko defee noo ngi bàyyiloo xel bokk yëpp rek ne dañuy tëj kippaango gi ngir amal woppoo yeete wi ni fi ànd ak sunu xarit sunu mbokk sunu Amadou Gundum Serigne Saliou Fall kon na ko ñëpp bàyyi xel. waaw waaleykum salaam wa rahmatullah maa ngi nemmeeku mbokk yëpp di leen ñaanal jàmm ak tawfiq di ziar sama jëwriñ ju mag Serigne Cheikh Serigne Jili Abdou Khadir di nemmeeku itam mboolem jëwriñ ji kippaango gi sama jëwriñ ju mag Serigne Moudou Ndiaye xéewal maa ngi koy gis noonu ci guumu jokkoo gi di leen tuubal nag xëy na saabu nu yëkkate kàddu ak saabu nu gëjee dégg mbaa ñu dëya xam naa rek am na waxtaan wu nu dooroon ba yëkkati woon ko ci lu jëm ci li nga xam ne mooy nit ku ñuul xam naa dañ koy sofaale lenn ni làkk wolof waaw nit ku ñuul ak lenn ni làkk wolof waaw daal di ci def ak bàyyi xel rek gu gën a ñàkk solo waaw sëñ Jili Abdou Khadir maa ngi gis nii sax am yum ñu ci won waaw léegi nag ñoo ngi tàmbalee woon ci jëmmi aadama ci jëmmam ba waxoon ni moom lañu alxuraan wax ni mooy doomu aadama bi njëkk ci kaw suuf inni xaaliqun basaran ginnaaw ba mu ko waxee dani inni jaa'ilun fil ard xalifa te ba mu koy wax itam aadama contexte aadama la nekkoon muy ci mbiri aadama la doon wax gisaatu nag benn xam-xam buy weddi ni aadam buy saxal ni te xam-xamu diine la laa wax man gisaguma wax yonente bi wala ab aaya buy wax ni am na beneen mbindeef bu fi njëkk aadam te aadam itam xëy na nin koy waxee woon ca waxtaan wa jiitu Sidna Nuux dañ ko wax aadamam ñaareel ti li muy tekki rek mooy ginnaaw bi nga xam ni gaal ga yëkkatiku na ca mbënd ma muy ba asamaan say taw metti rek bam ne rabbi la tadar ala al ardi min al kafirina dayyaara innaka in tadarhum yudilluuna ibadaka wala yalidu illa fajiran wala talidu illa fajiran kafaran ginnaaw ba loolu amee wax na ni àdduna dafa tukkiwaat ba mu des ay nit ñu néew te mooy ña nekkoon ca gaal ga am na ci yenn nit li yiy wax ni ginnaaw ba gaal ga teeree ca dañoo ni tudde juut yi mboolem ña nekkoon ca gaal ga dañoo wuy ji seen borom yàlla xëpp leen lu sedd ñu wuy ji seen borom ba mu des Nuux ak njabootam te mooy Cham ak Xam ak Yaafez ak seeni soxna am na ñuy wax lool dëgg la dëgg nag yàlla xam dégg naa ñu ni suñu si al maktum daan na wax naa mboor ña koy nettali fekkewuñu ko ña ko fekk itam nettaliwuñu ko muy mboor ma gën a yàgg nag laay wax bu dee yii gën a jigéen moom ñu ko fekkee nettali nañu ko lu mel ni ki mboorum Cheikhul Khadim moo ñu bari ni moo nu ko nettalil boppam mboorum Alaaji Malik yu ci bari ñu ko fekkee nu ko nettalil Alfuuti bari na ci yoo xam ne itam ñu ko fekkee ñoo ko nettali waaw ginnaaw loolu itam am na nag ñenn ñoo xam ni nu ko waxee woon ñoom dañuy jóg bëgg gëmluwaat nit ñi leneen muy dugal ci ñoom idéologie bi nga xam moom lay jéem a incarné jamono ji muy gëmloo nit ñi ni leen yéen daal ci ak mala ngeen bàyyi ko woon ba nu ko waxee itam am na ñu fi indi ay njañ ci am solo indiwaale gisinu ki ñu tuddee Charles Darwin muy benn théorie ñu wax ni Charles Darwin moom nag daanaka gisinam bi dafa dàqoonte carrément ak waxi yàlla waaye dafa dëppoo lool itam ak théorie bi nga xam ni moom la ñu ni tuddee jaami seetaane yi di doxe jamono ji nu toll théorie scientifique la boo xam ni amul ay tëslaay ndax li koy weddi dana jàkkaarloog moom saa su ne te mooy mësunoo gis nit ku jekki-jekki daal di nekk golo
waaw te musunoo gis itam golo gu jékki-jékki nekk nit te théorie bu fekkee ne dëgg la kon daa jékki-jékki nit ñi ñu baree bari daal di jékki-jékki daal di nekk golo wala golo yi jékki-jékki daal di nekk nit waaye loolu ba léegi gisaguñ ko te defe naa des ko gis lu may ci circonstance boo xam ni bu xar baax la muy tolluwaayu xar baax te mooy yàlla alak nit kon loolu gis-gis ba mu théorie ba mu indi woon du bu wér. am na nag ci scientifique yi ñu koy layee ñu koy jëfandikoo ngir bëgg a yay ñi nga xam ne ñoom ñoo gëm boobu théorie ci beneen wàll. am na itam ñu koy jëfandikoo ñoo xam ne dañ koy jëfandikoo ngir gëm gunu gëm xamtu maanaam gëm gunu gëm science jàpp ni ñoom lu leen wax rek ne leen science la dañ ko war a gëm ba fàtte ni ñoom alxuraan waxut loolu fàtte ni bible itam waxut loolu. am na itam ñeneen ñoo xam duñ ko gëm waaye gëm gin ko gëm maanaam daañ ko jëfandikoo gëm gun ko gëm ab tubaab a ko wax moo leen ko tax a gëm waaw ñegam tubaab a ko wax rek kon dëgg rek la war a mën a nekk ngir xeeb gunu xeeb seen bopp. am na itam ñoo xam ni dañ ko jëfandikoo waaye gëmuñu ko dañuy wax rek ni lii de moom la Charles Darwin wax waaye du wax yu tege fenn. kon ginnaaw bi nga xam ne itam leeral nañu loolu lépp waxoon nañ ni suuf yàgg na aadama ak njabootam ñoo fi nekkan di dund ñi nga xam ne ñooy waram xamtukat yi wax nañ ñoom ci seeni jàng day wax naa suuf si ba mu existé léegi 4 milliards yi at la. loolu nag moom ni nu ko waxee man ni laa koy dégg waaye amul lu ko mën a firndeel kon loolu lu ñu teg la rek ci ay natt na amul benn jumtukaay boo xam ne mën nañ ko teg jël suuf si teg ko ci mu natt wax leen ni leen suuf si yàggee na nii. lenn daal moom mën naa am muy mën nañoo jël yaxug doomu aadama teg ko ci jumtukaay xool carbone yi ci nekk muy carbone 14 yi xam ni kon kii ak yaxam yàggee na nii wala yàggewul nii. léegi nag ginnaaw bi nga xam ne ñoo ngi wër yax yi nga xam ni kon ñoo ngi ko doon gis ci àdduna bi ngir bëgg a xam fan la doomu aadama gën a yàgg ci kaw suuf wax nañ ni ci Afrique leen gis yax gi gën a yàgg. léegi nag am na yeneen yax yu ni gis waaye bu yàggee ni gënu gis ci Afrique kon amul woon ñu ni kon Afrique moo fi gën a yàgg. jamono yii nag maa ngi dégg ñu ni gis nañ geneen yax goo xam ne ñu ngi ko feeñalee ca fu ñuy tuddee Angleterre daani yax ga am na 2 junni at am na yax ga am na 2 junni at waaye nag 2 junni at moom taxagul mu gën a yàgg ndax fii nii dana wax ni waxuma la yax waaye Égypte antique ga rek ba ñu kiyee léegi ba ñu existé ak léegi wala boog ba nu fi nekkee ak léegi ci li nu mën a am ci natt ci jeexit yanu am ci ñoom moo ngi toll 7 junni at ak genn wàll. waaw léegi nag ki nga xam ne itam feeñal nan yax gi nu feeñal wala boog ci diit muy squelette bi nu feeñal fële ca Angleterre danoo waxal ni nit ku ñuul la waaye ginnaaw bi ñi nga xam ne ñooy waram xam-xami xamtu yi yëngutu ci wàllu lu ñutu njeexit wax nañ ni ginnaaw bi nu xoolee ay ADN-am muy acide ribonucléique yi mu toggaloo woon gis nañ ni ADN yu nit ku ñuul la yore ñu ni kon kooku maam la joo xam ne nit ku ñuul la woon. waaw xëy na dana am ko daal ni waaw kon léegi li tax ñi nga xam ne ñoo fa dem nii daal di wundi xees ñuy leen waaw léegi nag ginnaaw bi loolu am njëkk loolu ba muy am dafa fekk maanaam adduna bi ci boppam njeexit yi nga xam ne njeexit yi njoox yi di am amul woon ndax léegi li ñuy tuddee matière kii maanaam li ñuy tuddee wàllu industrie muy wàllu kii daal xam nu mu koy wala fale daal muy di jëm ci wàllu industrie daal dafa yàq jaww ji ndax dana wax ni àdduna bi amuloon fu tàng fépp dafa seddoon loolu nag xel nangu na ko suñu delloo ci science waaye bu ñu delloo ci géographie bu ñu delloo ci astronomie ñu daal di xam ne ni jëmmi jëfandikoo gi ñuy jëfandikoo xeeti gil yi moo tax léegi li ñuy tuddee tëmbali wala bokk couche jaww ji muy lëmasi jaww ji tàmbali di bàyyi ba climat bi amatul dayo ba mu amoon. waaye suñu defee jàngat bu gàtt ñu baree bari seetlu nañ ni ñi dëkk fii ci Sénégal ñi ay saa Sénégal ay saa Afrique yu ñuul kukk bu nu demee biti réew fa sedd ba ci ni ñu ko mën a waxe dañuy gis ni seen der yaram yi day am yeneen melo wu gën a clair wu gën a rafet woo xam ni waxuma rafet nii sax jubluma ci rafet maa ngi tuub
boo xam ne daal dana gën a tàkk ka wi nga xam ne moom la ñu yore woon fii waaye dañuy gis ni man damaa seetlu ci biir Sénégal gi rek am na ci man ñaari béréb yu may dund xëy na du ma nit ku ñuul kukk waaye du ma nit ku xees pecc ba mel ni tubaab wala naar waaye damay seetlu ni benn zone bi bëgg may tudd ay tur muy xaw di mel ni am lu muy dund waaye benn zone bi su ma fa nekkee dund ga may dunde ak na may dunde moo bu ma nekkee ci benn bi ñooyam waaye benn bi su ma fa nekkee damay ñuul damay gën a ñuul bëgg a yëpp naa ma yow da ngaa ñuul kukk di jamono ji waaye beneen bi su ma fa demee damay gën a def loolu ñu tudde xeereer wala ñu li tudde xees ci Sénégal la ko waral nag mooy benn bi dafa tàng jër tàngoor bi boo fa duggee nag tàngoor day gën di lakk sa der maanaam nga gën a niiru beneen bi nag dafa xaw a féex ñeexiitu péex moomu nag day liggéey ci der bi waaye bu nu génnee Sénégal itam dem ci yeneen réew yi day gis ni ñooñu ni climat bi di liggéey seen der du bokk ak bu nu ñëwaatee ci continent bi te Afrique mooy continent mën na ni bi gën a tàng ci continent yi ndax ni ñu ko tuddee li ñuy tuddee méridien bi ni ñu ko tuddee non waxuma kii de lu ñu koy waxeeti waay waa astronomie naan ba tontu waay waa kii waa géographie muy rëdd bi nga xam ni li ñuy tuddee équateur bi nga xam ne fi la li keeñeeru jant bi dinaa dàng foofu ci digg Afrique la jaar te dañ lay wax ne la képp ku la gën a jige équateur bi moo la gën a tàng kooku itam moo lay gën a naqari am njuux la ca toppaat itam muy ñi nga xam ne ñooy waram xam-xami tubaab yi gën a ràññee ku bari na ci ñu bari ñuy saxal ni nit ku ñuul mooy mbindaay bu nit ku ñuul bay saxal ni aadama sax nit ku ñuul la woon am na itam ñeneen ñuy saxal ni nit ku ñuul la woon dégg naa ñu ne si Anta Diop bokk na ci ñi koy saxal waaye nag tubaab yi balaa ñuy nangu lool itam ñoom dañoo gëmoon ni aadam du nit ku ñuul xëy na dañ am ba léegi ñu ko ci weddi sax ñoom loolu lañu gëmoon man nag leeruma dama leen di wax li ma xam waaye itam gëm ma ni nit ku weex la ndax boo nee nit ku weex la mënoo ko layale fenn boo nee nit ku ñuul la mënoo ko layale fenn xëy na man am na ku ko mën a layal waaye jàpp gu ma ni nit mën na ma fee tegal ay lay yu jub ci ni aadam nit ku weex la woon wala ku ñuul la woon waaye nag lu ci nekk nit kee koy nangul boppam rek gëm ko baamul bañ koo gëm benn nga xeeb sa bopp jàpp ni aadam bu dafa jomba nekk nit ku ñuul ni ki nu ko naar yi di gëmloo ak ñenn ci tubaab yi jàpp ni aadam moom comme que mu fi njëkk ku nuy honoré la ku mel nii la kon daal nit ku weex dong la war a mën a nekk loolu ñu bari ci ñun boobu philosophie lan am kooku xeltu waaye léegi nag aadam ñu bari maanaam xel mën naa nangu ni nit ku ñuul la waaye xel mën na koo bañ a nangu bu ko ñeneen ñi dàq itam yooyu moom duma ci nekk sax di ci sonn waaye man gëm naa ni ku mën a nekk nit ku ñuul la waaw léegi nag la ca toppaat muy ña toppaat ci ginnaawam ba ci Seydina Nuux waaye bu ñu xoolee Afrique maanaam fi nga xam ni civilisation ci boppam ginnaaw bi nga xam ni xamtukat yi xool nañu dañu ni civilisation bi ñu xool te muy civilisation bi gën a yàgg ci li jeexit am mooy civilisation bu Égypte antique muy Égypte gu njëkk ga ba léegi gisagun benn genn xayte gu ko gën a yàgg léegi nag ñu ni kon civilisation xayte nit ku ñuul moom moo njëkk ci suuf si ndax li tax ñu sukkandiku ci ni kon moo war a njëkk ci suuf si mooy bu fekkee ne yeneen xayte yi nekk nan xayte yu am existence bu maanaam yu am ak nekk gu solide gu wér xëy na kon daañu mën a am benn jeexit boo xam ni daañ ca mën a teg loxo waaye ndegam amul ñoom benn jeexit bu nu mën a teg ñoom loxo kon li ñuy mën a saxal rek mooy xayte gi njëkk kon Égypte gu njëkk gëla kon ni nu koy indee ci leeral sunu maam yooyu nag dafa mel ni woppa wi mu ngi bëgg a def ay ndéggat waaye kon ma am lu ma leeral rek kon li may leeral mooy ci ñett ñooñu du ñoom ñoo ma tax a yëkkati sax ñoom taxuñu maa jóg waaye ñooñu dañ leen a gëmloo ay naar dañoo bind seeni téere te leer nañu ma loola moom ay tubaab bindaluñ ko naari ay naara ko bind gëmloo leen ni leen ab naar moo njëkk mani leen làkku wolof niw ma leen moo jiitu làkku arab waaye xaytel wolof pël séeréer tukulóor moo fi jiitu xaytel naar ci li nga xam ni moom la xamtu saxal gaa yi ni ak seenu dee
xalaat loolu mënu la am jël si Anta Diop ne di ko sànni lu leen neex ñu ka ca des ni ma akuk dem xayitel tubaaba fi jiitu waaw ma ni ko nag léegi nanu dellu kon ci Égypte moo nuy àtte Égypte kon sëriñ kii andil na ma fi ay tegtal yoo xam ne moo may yay moo leen di yay li gën a yéeme mooy waxuma njeexi desit ga nga xam ni mooy seen tabax ya des na ko fa seen kii li ñu tuddee mbanaar yi waxuma des gam fa des waaye des ga fa tabax ya des rek moo gën a fés ndax léegi ba léegi seen building ya seen kii bi immeuble ya njeexit ya dafa des te ba léegi naar yi amul benn béréb boo xam ne mën na ne njeexit lii ñoo ko fa bàyyi maanaam ñu daan ne ma déedéet làkku arab moo fi jiitu comme que làkku arab moo fi jiitu boo waxee xayte mooy aw làkk may leen déedéet du noonu maanaam xayte bu nu ko waxee dafa boole ñu bari làkk benn la ci biir ndax xayte da cee bokk maanaam mbattit kii bokk ni ñu ko tuddati lu ma doon wax civilisation muy xayte ak mbattit dafa am léegi nag jëmmi nit ki xayteem dafa boole yu baree bari ndax ñun bi tubaab bi ñu ñëwee fii ci Afrique fekk nañ nu ñuy làkk waaye dañ ni xëynu ñoom dañoo tuddee les indigènes ñi nga xam ni xëynu amuñu xayte léegi bari na sax ci programme yi maa ngi koy wax sim di école yi comme ma léegi defe naa jàngaleetuñ ko fi su ma juumalee ndax gëj naa topp bind histoire yi waaye man bi may def CM2 en français jàngal nañ ma les avantages de la colonisation muy wax dof bi njëkk boo xam ne ab xale ñëw ñu jël say maam toroxal leen ñuy la toroxal gan toroxal sa maam ya jël leen rey leen jël leen sànni leen ci ndox mi jël leen yóbbu leen ñu geeri di toll nag ay nangami junni nit ñu jël leen yóbbu leen ñu faatu ca ba léegi ndokkeelul leen ca loola daal leen koy jaale ko seeni sët waaye danoo jàppaat seeni sët di def nañ defan seeni maam léegi ñu daan ni loola danoo amal ay avantage yooyu gars yi dañ ci boole li ñuy tuddee xayte maanaam dañ ni civilisation daan ni tubaab bi moo fi indi civilisation loolu bokk na ci li ma gën a soof ba ma jàngee léegi musuma jàng terme bu ma gën a soof les avantages de la colonisation léegi nag loolu nag mënee su ko wax ab arabisant mu gëm ko mënee su ko wax ab francisant mu gëm ko arabisant nag bu ma ko waxee du ko jàng arab ndax ñi ni jàng nañ arab ñi ma ci ëppi diplôme bëriwul diplôme yi no am ci arab dama ko ci am arabisant francisant itam ñi tuddee seen bopp ay francisant diplôme yi ni am ci français bi ni am dama ko am ci ñoom leen ko amee kon amul ci ñaar ñooñu kenn ko xam ni mën nga maa yey ci ni yow yaa ko moom ba tax waruma laa tudd ndax ku ma ci tudd ku ci nekk maa yow na nga ko tàmbalee ci CI muy ci arabe bi muy ci français bi dama ko jëlee noonu te du franco loolu nag ni mu koy waxee rek lu yàlla dogal la waaye dafa am na menn mbokk mu ma dajal borom santu naqari la wala sax dumay menn mbokk ay mbokk lan kere ñoo ngi ciy waxtaan ñoom ñu weddi ni wolof moom waxuma la sax wolof waaye nit ku ñuul ci boppam waru fee mën a njëkkum naar ñoom danoo weddi loolu 100% may leen nag léegi man dama bëgg foo leen bëgg a teg ci ni nit ku ñuul waru fee war a mën a jiitum naar te léegi ñu leen ko wax weesuut ay naar yi moom danoo am fulla ñoom te danoo xeeb nit ku ñuul li may wax ni ku dem ci réewi naar dañ ci xam daal danoo am fulla ci seen bopp ñoom danoo gëm ni ñoom rek ñuy nit waaye itam danoo xeeb nit ku ñuul léegi rek ñoom duñu bind mukk di jël nit ku ñuul di ko acc kaw xalaat mukk te ni mu koy waxee naar yi bu fekkente ni maanaam seenu li ñuy woote dëgg la ci ñoom nan nu wax leneen lu Bilaal def ci diine lu dul nodd ak ñu jàpp ko jàpp waaye man ak ñu bare bari li ñu jàng ci histoire Bilaal li mu ànd ak yonente bi ak li mu def lépp ci ay xarbaax li ñu cee wax mooy Bilaal moo daan noddal yonente bi ak Bilaal ab jaam la nekkoon ñu jàpp ko jaam jaay ko Abubakar ñëw jënd ko ñu di ko mbugal ñu di ko def lii waaye Bilaal war na man am leneen lu mu def waaye gisuma naar yi bindu ko xëy na dana ci am ñu xaw a ragal yàlla tuuti bindu ko waaye gisaguma ci lu doy ni ki ñu ko jële ci ñeneen ñi te bu doon dëgg war na noo mën a am ca balaa mboor ma di sori ñu bind ci moom lu bari ndax Bilaal moom ku ko xam ak ni mu marqué histoire l'islam war na fee mën a def leneen lu ëpp loolu léegi beneen saa tubaab nekk ci wet ga maanaam beneen saa français muy benn francisant moom itam gëmtu français yi lool daan ni français yi ñoo fi njëkk
maanaam ñi tuddee tubaab bi sax la wax ñoo fi njëkk ndax lii indil ko ay layam kii ay théorème Pythagore indi nangam seen civilisation moo fi njëkk muy leen ma ni ko yow itam tubaab yi dañ laa jàngal gëm loole seen bopp léegi nga weddi sa bopp léegi ñu daane ma yow si Anta Diop mi nga gëm maanaam da nga ko tigul fenn pourquoi yow daane si Anta Diop day wax lu ko neex rek ñoo ma ko wax de mën naa am sax ñoom muy dégg ni ma si Anta Diop li ñu waxte ko fenn si Anta Diop daa ñëw di glorifier nit ku ñuul maanaam di kaweel nit ku ñuul rek naa nit ku ñuul lii laa ne loolu nag dafa yomb muy leen waaw léegi nag may leen dama leen tànnoo ci yii ba xam yéen loo leen ci tànn maanaam man sax maay tànnal sama bopp ndax yéen ab naar da leen di wax ngeen gëm kii ab tubaab wax ko mu gëm man nit ku ñuul wax ma gëm léegi ngeen bëgg man ma weddi la nit ku ñuul ko wax ñëw di gëm ab naar bu saay-saay maa ngi tuub ci kàddu gi ni ma ko waxee bu bañ nit ku ñuul bu weddi nit ku ñuul di gëm la mu wax wala may fekk ab tubaab di weddi nit ku ñuul gëm boppam may gëm la mu wax di weddi man li ma doon te si Anta Diop li mu wax amul dara loo xam day toog di ko wax nii di ko teg ci bakkan waaye da koy teg ci ay lay yoo xam ni tubaab yi mu doon yey tubaab yooyu seen xel yi dafa naaj ci kaar xarala ñu xam bu baax a baax li si Anta doon wax xam ni li yenu na maanaa ñu door ko nangoo gëm ba dem toog tey di toog seen kii jataay yu réere yoo xam ne yu international yu kii la yu bitim réew la xam ne nu ma ko waxee yu daj àdduna bi yëpp la di ko fa waxtaane di wax naa nit ku ñuul mooy cosaanu nit doomu aadama ñu laaj leen am na ci ku ma ciy jot ñu ni ko waal kon lu tax ñoom tubaab bi ñu weex te nit ku ñuul di nit ku ñuul mu daal ni ginnaaw bi nga xam ni nit ki dafa jóge nit ñi dañoo jóge ci continent Afrique dem ci continent France ki Europe bi ci boppam maanaam jëmmi climat bi maanaam transformation climatique bi muy ndox li moo def ci ñoom njeexit daal di transformer seen li ñuy tuddee ADN transformation physique chimique bi nga xam ne moo tab bi muy xamit ak xewit bi tab bi ci seen yaram mu indi ñu yore melaw ñuul googu melaw kii goo xees googu léegi ginnaaw bu loolu amee nag ñu gëmloo ni ñun sunu maam yooyu xëynu woon danoo salte kon léegi ñoom xamoon na ni làkk mu am na kon làkk du caayandu dana làkk la rek kon civilisation waaye civilisation dafa boole ay éléments yu bari ay bennat yu baree bari yoo xam ne dañ koy compter boole ko ci civilisation bi naar yi doon nañ dëkk ñoo ngi fi woon ndaka jekk ñoo ngi fi woon waaye naar yi ay xayma lan daan samp ak ay kii yu ndaw a ndaw waaye àndu dëkk nii nekk benn naar yi danoo racisme bokk xam nga nun koy tuddee sax ci wolof muy xool wàllu xeet ñoom dañ ko daan def ndax boo àggee naar yi affaire banu nangam waa banu hashim waa banu umayya loolu li ko siiwal mooy xëccoo ku rey kenn ci benn famille waa famille ba yëpp ànd dalaat sa kaw xëccoo googu tax na ñoom mënuñu war a nekk dëkkiin wu rafet dañ daan sore ñi la ci toppaat itam muy naar yi amul woon ay moyens ngir mën a tabax seenu xarala itam jëmul woon ci wàllu yewute ci ni àdduna di doxee wala ci jiima amal ay investissement mën na noo way bëgg nañ ay jigéen mën na noo wax yi doy waar bu ñu xoolee way yi nga xam ne ñu tuddee ash'ara al-jahiliya ñoo ko def du ñëpp nag amoon na itam ñu baax ndax àdduna moom noonu la dem amul benn xeet boo xam ne yaa boole ñëpp ñu bon amul benn xeer bu boole ñëpp ñu baax loolu yàlla defu maa ngi tuub ci nodd gi taxal ma bàyyi mu jàll léegi ginnaaw bi nga xam ne maa ngi wax ak gaa yooyu xëy na dama ci yàkkali débat bi tuuti ngir indi leen yéen naa di lay dañu ma waaye yow léegi bu fekkee da ngaa bëgg ni làkku wolof moom moo fi jiitu wala ba waxuma sax làkku wolof waaye xayteeg nit ku ñuul moo fi jiitu dañu ma yow looy koy layal may leen lay yi ma leen ci indil man dem ma fa lépp xawee te du ma borom xam-xam waaye dama diglu borom xam-xam talam wax itam daa nekk loo waxi nit man dama gëmën naar yi gëmën tubaab li naar yi doon wax lépp dama ko tegan dëgg li tubaab yi doon wax lépp dama ko tegan dëgg waaye damaa seetlu ma jël naar yi di topp seen kii nit ku ñuul man li ma ci jàngal ñoom ñu koy wax histoire nit ku ñuul téere yi mooy ci liiran boo ko wax bu la ko waxee sax sa xel day teey li ñu askanale foofu dafa salte li fan la wax naa nit ku ñuul fa la sosoo man am na benn téere bu ma ci dawal am naara ko bind la ci toppaat muy bu dee tubaab yi ñoom yu baree bari xew na ci am na ñu ci wax sax naa nit ku ñuul ci góor la juddoo la jóge nga xam ni léegi
théorème bu Charles Darwin boobu léegi jëmaleetu ko ci doomu aadama en général waaye da koo jëmale ci nit ku ñuul ba léegi sax am na ci ñoo xam ne ci ñiy dund racisme dañuy jëmale ci racisme bokk xam nga nun koy waxeet sax ci wolof maanaam wàllu xeet maa ngi tuub nag ci làkki tubaab yi yooyu am na ci ñoo xam ne ba léegi dañuy théorie yooyu dañ koy jéem a wax maanaam xeeti yëjjët yooyu léegi may leen si Anta Diop dafa ñëw fekk tubaab yi doon jéem a traduire mbind ma nga xam ne moom la ne mooy mbind mi nu njëkk a seetlu muy njeexit ci àdduna te mooy hiéroglyphe mu ñëw fekk fa ay bind ñoom dem jàngat ko ñoom niñ ko jàngatee mu nekk écriture pictographique consonnétique muy mbindum ay nataal yoo xam ne ay consonne rek la làmbool muy ay coowaan mu ñëw daal di càmbaar coowaan ya ginnaaw bi mu ko xamee ñoom ni nga xam ne ñoom ñëpp ñu dëppoo ci ni baatu tànk mooy tekki nangam bopp nit mooy tekki nangam ñoom ñëpp ñu dëppoo ci mu daal di dawal waat ya nga xam ne moo fa nekk ni leen waat yi yëpp firi mi lii la maanaam baat bu mu ci dawal day nekk baatu pulaar wala mu nekk baatu wolof wala mu nekk baatu séeréer wala mu nekk baatu soninke wala yu ni mel mu fekk baat yi ëpp ya fa nekk ay baati wolof la baati séeréer baati yu mel baati Afrique nit ku ñuul léegi nag mu ni leen baat yii fii ni ñi fi dëkkan dunu ay tubaab te itam dunu ay naar ndax ay arab nekku fi làkku naar nekku fi waaye ay nit ñu ñuul la fi dëkkoon ndax làkk bi fi nekk làkku ay nit ñu ñuul lañ fi bind te ay naar duñ fi ñëw di fi làkk ay wolof wala ñu fiy làkk séeréer ki pël ñu daan ni waaw kon luy firnde yi mu wax leen bokk na ca lanu wax bokk na ca firnde yi mu indi mooy pharaon doon naa ci indi leeral ca la jiitu muy baatu fara la woon fara ñun ñëpp xam nañ ko fii la ca toppaat muy Akhenaton gars yi dañ ko tudde Akhenaton mu ni Akhenaton la tuddan ndax buur bi mu toogee naataange dafa daal di tàbbi ca réew ma loolu sëñ Ilimaan suñu jëwriñ yu bari ji may wax nag ci Égypte moom ci moom laa ko roote ndax moom ab égyptologue la ab scientologue la ab scientologue xam la la ci toppaat itam bokk na ci man yor naa benn lexique boo xam ni mbind mi danga koy gis noonu na mu nekkee foofa ñu indil la bu ci nekk lam doon tekki ci wolof ak lam doon tekki ci Haalpulaar ak lam doon tekki ci séeréer ak lam doon tekki ci soninke kon mbir mi ña fa nekkoon seeni làkk lan dong lan fa fekk waaw léegi nag bu loolu amee ñu gis ni yax ya nga xam ne ñoom lañ fa fekk ay yaxi saa Afrique la ay nit ñu ñuul ñoo fa nekkan kon moom am naw lay la ca toppaat muy fekk na ñoom ñu doon def benn greffage muy jiima def greffage artificiel muy ku ab tànkam dagg ñu jiim ko defal tànk ab tànk waaye tànk ba dañ ko def couleur ñuul man aw we laa bëgg a wax ab baaraam ñu defal ko greffage boo xam ni tànk ba wala weewa baaraam ba dañ ko def baaraamu bu ñuul am yeneen tey bu ñu xoolee ci yax yooyu buñ ci jëlee bu ñu xoolee daañ xam ADN yi ndax ADN yu nit ku ñuul la wala ADN yu nit ku weex la muy acide ribonucléique boobu mën na caa sukkandiku te baatu ni ñu tuddee ni ñu ko tuddee di maa ngi xaw di fët maanaam baatu acide ribonucléique maanaam baatu acide ci boppam ñoom ci boo demee nga wër étymologie acide kii ammoniac laa bëgg a wax maanaam li ñuy tuddee acide ribonucléique dañ lay wax ne la moo ngi cosaanu maanaam moo ngi mooñoo ci li ñuy tuddee ammoniac léegi nag ñu ni baatu ammoniac cosaan li moo ngi nekk Égypte maanaam amoon ak ñàkk muy sel de l'amon lan wax ni moom la lool di tekki étymologie bi foofu la bawoo te amoon bokk na ci ñaari ki ci xërëm yi nga xam ne wax na ni Égypte gu njëkk ga doon nañ ko jaam am na benn naar boo xam ne maa ngi koy topp itam maa ngi ko doon topp ci guumu jokkoo gi mu def benn vidéo di wax ni ci réseaux sociaux yi muy mbaali jokkoo yi di wax ni buur ya nga xam ni ñoo nekk Égypte yàlla da leen alak ñoom ñëpp daan ni moo waral xam ma lan waaw daan ni maam daal lay yu ñàkk xorom la ci indi daan ni yàlla da leen alak léegi nag man ko waaw léegi ndax yàlla ñoom ñëpp la alak yàlla ëllëgu leen ñoom ñëpp de yàlla mel na Firawna lu ñu ci waxam izhab ila Firawna innahu tagha Firawna mooma nag mooy ma nga xam ne moo tombee woon nag
nguurum Moussa te dana wax ni Firawna moom mu ngi tuddoon Ramsis II su ma juumulee xëy na su ma juumee ñu ma ëpp xam-xam dañ ma gindi waaye li nga xam ne jotoon naa ko ci gëstu dana wax ni buur boobu mu ngi tuddoon Ramsis II xëy na baatu Ramsis ak II maanaam dëgg nag mooy ñaar Ramsis ñaar muy mu ñaareel xëy na ñi nga xam ni ku mel ni sëñ Ilimaan mën na am moom étymologie baat bi mën nañu ci delloo ci cosaan ka wala bu ñu delloo woon ci lexique ba mën nañu ko fekk muy baat benn ci baat yi nga xam ne moom la ñu gën a siiwee mooma Firawna dafa aman genn kàttan ak benn dayoo moo ko taxan di incarné ni buur la yàlla waaye bu ko yàlla alakee téréwut am na yeneen wuur yoo xam ne toogaat nañ ci ginnaawam nekk ay buur foofee Seydina Moussa ñëw na ak Égypte fekk fa ay buur Seydina Yusuf ñëw na Égypte fekk fa ay buur Seydina Ishaq Égypte dund na fa fekk fa ay buur ak yeneeni yonent kon Égypte dafa nekk lu yàgg te léegi bu ñuy wax Égypte bu njëkk ga diggante Éthiopie ak Soudan foofu yëpp maanaam peegu géeju Niil wax nañ ni mooy ñoom seen site ba nga xam ni foofu la logé woon dafa mel ni bëgg naa dugg ci biir histoire Égypte xam naa kon léegi naa bàyyi ba ëllëg ma yaatal ci loolu ndax su ma xasee dugg bu ma daggee rek wax ji du leer te léegi bu ma yokkee ndëgg di dana gën a ëpp te xëy na boobaa dana yokkatloo way déglu yi waaye daal lii nga xam ne mooy li leer te leer léegi gars yi sax dañ ni ma sama gars yi ma daane la ci ñoom dañ ni ma waa léegi yow lan moo ni la baat yan doon wax foofu te mu nuroog wolof daa tax muy wolof daan ni ma baat yan mën nañ ko wax mu nuroog baat wolof tu tax ña fa nekkan di ay wolof wala ñuy ay pël wala ñu di ay séeréer tàmbale askanale pël yi feneen ak séeréer yi feneen may leen lii si Anta Diop du moom dong nga ko wax am na ñetti gëstukat yu ko wax ñaar ñi wolof lan waa ji sant Thiam kenn la ci am na ñaari kay yu ñu tudde les deux kay da xam nan Thiam maa ngi fàtte monsieur Thiam tur wa am na ci koo xam ne Haalpulaar la te moom it ko xarale ci mbir mi la te itam bokk na ci ñi nga xam delloowaat nañ cosaanu nit ku ñuul ca foofale di Afrique léegi nag am na ñenn ñuy wax naa ñuy askanale Haalpulaar yi ci Inde dëgg la maanaam Haalpulaar yi mën nañoo am ay maam ci Inde waaye téréwul ñuy nit ku ñuul daanaka mën na ni cosaan nit ku ñuul moom kuy Inde ca kuy nit ku ñuul ci Inde daanaka lu ci ëpp gars yi dañ lay jiiñ ni fii nga bawoo moo xam foo nekk mën a nekk nit ku ñuul ci àdduna Afrique lan lay wax fi noonu nii américains yi ca Amérique sax te nit ñu ñuul da ngay dégg ñuy la les afro-américains loolu nag lu tegewul fenn la ko waral ak xeebaate la rek ndax am na bu Amérique moom existé wul woon maanaam continent ba kembaar gi existé woon na nekkoon na waaye amul kenn ku fa dëkkoon ci li ñu mboor saxal mooy indien yi ñoo fa njëkk a dugg waaye tubaab naw gu mu naw boppam tax na bu mu ñëwee sax da ngay dégg ñu naanu Christophe Colomb moo fa njëkk te Christophe Colomb nit ku weex la woon di ab tubaab waaye moom ba mu ñëwee am na ñum fa fekk ñam fa fekk da leen a faagaagal waaye fi mu doon nii bañ nañ ko ba ñun suñu programme man ba may def seen dañ ni ma ki njëkk a découvrir Amérique mooy Christophe Colomb année 1472 te Christophe Colomb njëkku fa ñoom fa fekk lu tax duñ leen jàppe ay nit fi noonu ñoom fekk waxuñu ñoom ñoo découvrir Amérique am na ñu naan Amérique goo xam ne naan fàtte naa sax la topp ca tur naa moo fa njëkk Amérique goo njëkku fa ba mu fa ñëwee am na ñu fa fekk ndax diggante Inde ak kembaaru Amérique dafa am benn télés woo xam ne nit ki mën na faa jaar ba dugg biir Amérique indien yi nag fekk nañ leen fi ñuy dund te bi gars yi def li ñuy tuddee traite négrière foofu lañ leen fekkoon doon leen fitnaan maam ñooñu leen njëkk a jël lan wax ba ay indien yu baree bari dee fa ñu ne ñii nii mënoonu liñ leen bëgg liñ leen doyee ñu gis ni ñi tuddee les missionnaires ak ñi tuddee explorateurs yi ñi nga xam ne ñooy dañ kumpakat yi ñoo ñëwoon gis ni ñi nu fekk fii ci Afrique ak ni ñuy liggéey nii ku leen indi foofu daañ lan fa bëgg daañ leen ko fa defal muy bay póon ak bëtteem ci leen nu nettali ci mboor kon loolu moo indi lii tuddi traite négrière waaye ñun balaa traite négrière muy balaa njàppum jàpp waran nun noo nettali lanu nekkoon waaye noonu dañuy ñëw suñu mboor ñoo ngi ko tàmbalee ci njàppum jàpp programme yi daanaka boo ci jàng rek daañ la wax ni la kii ni ki tuddi mboorum Europe muy tugal daañ nu fa nettali révolution industrielle tuddal nu fa ay révolution yi fa am indi nu fa ay guerre centenaire tuddal nu fa révolution chinoise ak révolution nangam ca Asie gi kenn xamul wax nu balaa ñuy dugg ci mbirum jàppanteeg jaam ak yooyu lan moo fa xewoon wax nu mouvement yi nga xam ne Charlemagne doon na ko def ak tooñ yi mu doon def ak yi ki ni tuddee kii
Jules César ak ñooñu ñëpp ñu wax nu seen biir waaye seen biir bala ñu koy wax dañoo gëmloo ñoom ñooy ñan ñun nag dañoo ñëw rek daal ñuy gëmloo ni ñu ay jaam jën xale bi ñëw na ñu ni ko tubaab yi ban luy jàpp jaam mu daal ni kon man ab jaam laa woon ñu ni ko waaw ab jaam loon kay sa maam ay jaam lanu woon waaw seen maam yi balaa ñoo nekk jaam nan wax li nu nekkoon lanu nekkoon nag bu nu waxee rek xam na ni dañ gëm suñu bopp ndax man fi toll nii amul kenn ku fi mën a làkki arab wala nga làkk fii tubaab ba jaaxal na ndax dama gëm ni képp koo xam ne yaa ngi taxaw làkk woo mën a yor loo mën a wax gënuma ndax dama gëm ni ndeketi yoo man sama der bu ñuul bi am na solo te man avant loolu yàlla xam na ni gëmmu woon sama bopp damay wax rek dëgg maanaam gëman naa ne man en réalité man ku am laa ku war a nekk laa ku war a nekku laa waaye gëmmu woon nit ku ñuul nga xam ne man damaa jàpp ni kot maanaam daal nit balaa mu am valeur faw mu nekk nit ku weex waaye ma dem ba benn ci balaa may dajeeg si Anta Diop gindeeku naa nag ndax toog naa di xalaat lan moo war a tax man waruma mën a tekki daal loolu nag du ni yow xale bi yaay jékki-jékki di ko xalaat waaye ñi lay jàngal ñu lay gëmloo tubaab di la gëmloo arab ndax man fépp laa jaar léegi nag ginnaaw bi nag ci koy door a remarqué ni ndikk di yow mii que da ngaa nekk am na ñoo xam nag man loolu foofa ma jaar ba yow ba léegi ñoom jaarunu ko ñoom ñoo ngi gën di nelaw jàpp ni ba léegi ñoom ñoo ngi ci daal di bëgg a rey seen bopp ci tubaab la waxuma nag làkki français waaye tubaab la ci boppam ak a naar loolu lépp a ngi am waxuma nag jàng arab waxuma jàng tubaab yooyu yëpp beneen affaire ndax ay xam-xam la yu ñu war a jàng waaye gëm tubaab ci boppam ba nga xam ne yow jàpp nga ni lu tubaab wax rek muy dëgg lu naar wax rek muy dëgg gëm ni yow ni ko dara si Anta Diop ñu gars yi di taxaw di ko weddi bu ñu tigul fenn naa si Anta Diop day wax lu ko neex rek te léegi si Anta Diop weddi gi ñu koy weddi ñoom ñu ngi gëm am naar ci roq ba te naar ba ñuy gëm leneen si Anta Diop wax dong la ñuy wax moom tëggu ko ci wax yàlla tëggu ko ci wax yonente daa ñëw rek ni leen man maa fi jiitu waaw gars yi tàmbali leen ca encouragé ni leen yéen a wax dëgg te ñii si Anta Diop dafa am ay argument yoo xam ne da ko indi teg ko ci kanam ay lay yu mu teg ci kanam tubaab yi ba tubaab yi nangul ko lool léegi nag keneen ku mu neex nag léegi nag ñun nit ku ñuul ñooy xeex nit ku ñuul ku fi gàllankoor ñoo la xeex ñun si Anta Diop tubaab yi ñoonu xañ si Anta Diop ñun Senghor bokk na ci digganteem ak si Anta Diop bokk na ci li nu ko gën a xañ ñun ñu ñëwaat ñun ñi ci topp jógaat di xeexaat si Anta Diop te si Anta Diop coonam bi yëpp mooy nun nit ku ñuul def ba am valeur ci àdduna ban jox ko cër waaye nun nit ku ñuul ñoo jógaat di xeexaat si Anta Diop si Anta Diop day wax lu ko neex ak nga gis sax ñoo xam ne dañuy jéem a bind ay texte di jéem a contrat si Anta Diop ngir dëggal làkku arab wala ngir dëggal làkku français maanaam man damaa xamul nit ku ñuul maanaam lu ko tax a rakkaaju maanaam moom bëggul boppam bëggul ku ko bëgg li mu bëgg daal mooy ku ko bañ maanaam tubaab yi ñoom bari na ci ñu nu bañ ku ko xeeb tubaab yi bari na ci ñu nu xeeb man nag bu ñu ma tubaab bu ñu ma naar ñoom ñëpp dama leen a bëgg ngir leen nekk doomu aadama ku ci nekk itam ca wàll gi nga xam ne moom la ma sama pas-pas sant ma sopp la ca ngir loola waaye nag gëm ma leen ba jàpp ne ñoom ñoo war a baax wala ñoo fi war a mel ni ñoo war a mel ni man du ma ñooñ kon daal man xam naa ni maa ngi leen di bàyyi xëy na njañse yi bu ñëwee mën nañu cee jox ay bind yu bees sama kàddu yi bari na waaye di leen ko tuubal di leen ñaanal jàmm ak tawfiq. waaleykum salaam wa rahmatullah kay sëñ Saliou noo ngi leen di nuyuwaat baax a baax di leen ziyaara tey amati mbégte mu rëy ci wopp wi am na solo lool mu mel ne yaa ngi na dangaa guddal sax waaye guddaloo wax dëgg xam naa wopp wi day wopp woo xam ne dafa làmboo ay tomb yu bari yoo xam ne boo ci xuus rek faw nga guddal ndax mboor moo mel noonu waaye li ci ëppoon solo daal indi nga ko muy rek nit ku ñuul xam boppam xam ne moom kët fépp fu mbindeef ne moom mën a taxaw ne moom lu nekk la lu am la moom it war na faa mën a taxaw layal ak nekkam nga tudd ci jàmbaar ju mag a mag nag muy Cheikh Anta nga xam ne def na ci liggéey yu ama am solo waaw nga waxaat ci biir ci sa biiri kàddu lu am solo te nu war koo bàyyi xel bu baax a baax muy ñi nga xam ne ñoo doon bind mboor moom ñooña ay nit ñu weex lañ wala ay naar lañ wala yeneen xeet la yu bokkut ak nit ku ñuul ñoom nag bu ñu bind mboor faaw dañuy yëkkati seen bopp njàmbaarte ga lépp dañ koy jël moomale ko seen bopp bu dee nit ku ñuul nag nga xam ne moom bindul mbooram
dañ ko bindal ka bindal di moom day xool rek dayoo ba gën a suufee ak la gën a ñàkk solo mu féetale ko ndax yenn saa yi booy jàng rek ci téere yi da nga dox ba gis xeetu wax yoo xam ne dañu koy jëmale ci nit ku ñuul yow da nga naan lii moom naka la ko nit war a mën a bindee yooyu da nga koy gis ba ci mbirum diine loolu da koy laal ndax ci fiq rek da ngay jàng sax ci yenn téere yi ñu lay xamal naan la ji wax bu njëkkoon naan julli bi dañ ko daan aaye mu tukki ci dëkkum nit ñu ñuul ñi ndax ñooña amuñu xayte amuñu lu ñuy wattandiku amaana bu fa jullit bi demee rek mën nañoo yàq diineem nga xam ne loolu wax ji doy waar la yoo xam ne tegul fenn ndax booy xool ci mboor ci diine ñi jëkk a gàddaay di rawale seen diine Afrique la ñu ñëw ci nit ku ñuul la ñu ñëw mu làq leen fat leen te ñooña bokk nañ ci saaba yi nga xam ne ñoo ëpp dayo ci lislaam kon ñooña kenn yàqul seen diine am na ci ñoo xam ne dem nañ ba am fa njaboot te seen diine yàquwul dara yàquwul kon yooyu yëpp di ay biir yoo xam ne yu mat di seetantal la yoo xam ne nit ki moom ni nga ko waxee rek képp koo xam ne daal bëgg na laa not faaw mu xeeb loola sa bopp boo xeebee sa bopp nag jël lépp jox ko bu boobaa nag la mu bëggoon da koy daal di am te daanaka jafe-jafe nit ku ñuul moom ci kaw suuf fi mu ne nii mooy xeeb boppam jot na sëkk nag ci nit ku ñuul mu xamaat boppam bu baax te jéem a gëstul mbooram jéem koo gëstul boppam bindaat ko ndax ñëpp dañoo bind rek gaañu dañoo bind wut seeni lay teg ni ñu def nag ba bind wut seeni lay teg noonu it bu ko nit ku ñuul defee moom it dana bind te dana wut ay layam teg waaw te lu mel noonu ci la Seex Anta daan liggéey ba lu bëree bëri leeral na ko nit ki ko jujjee ci biir waxtaan wi mu nekk daal lu ëpp amati solo lool waaw boo gisee mbind moom mu dugal nga xam ne ci wàllu diine rek bu ñu xool danañ gis ne ay xadis yoo xam ne day saxal nekku aadama nekk gi mu nekkoon nit ku ñuul ak yonente yàlla Muusa waaye it boo xoolee nataal yi ma dugal it nga xam ne mooy soxna sii di wala ñu ne ndaw sii di kii nga xam ne mooy yaay Axnatoon di gorob Nefertiti nga gis ko moom boo xoolee nataal yi da nga xam ne kii nit ku ñuul la woon te ca Égypte ku njëkk ga la doon dund kon yii yëpp daal ay firnde la yoo xam ne nit ku ñuul war na cee mën a sukkandiku nag ba setal ab deram ci mboolem li ñu koy tuumaal kon bu ko defee xam naa du ma guddal dañuy daal di ubbi jataay bi bu ko defee képp koo xam ne am nga ci ay njañsa wala ay laaj bu ko defee mën naa dugg def ay njañsa wala mu defi laajam ndem soob na yàlla sëñ Saaliw dana ci tontu noo ngi xaar ñëpp nag. waaw ku baax ki maa ngi tuub xam naa ne maa ngi la doon jotal baraxal waaye macha allah noonu nga ko waxee xam na maanaam dama bëggan maanaam def ko benn gene